الذين آفسوا على سيان سرهم waaye nag nit ki mën naa nekk malik mooy buur ci lu dul ak nguur. loolu nu mën a nekk nit mën naa nekk malik bilaa mulk mooy buur ci lu dul nguur te mooy buur boo xam ni amul kàttanu def amul kàttanu dindi nga xam ni mbir yi ci loxo yeneen lay nekk. fi ñu toll jamono bi ñu toll rek boo demee Angleterre buur bu jigéen lañ am muy reen waaye nag defut dindiwut nguur gi mooy buur bi waaye yorul nguur gi ndax nguur ga ci lu yenn loxo la nekk. dañuy am raisul wuzara dañuy am ay premier ministre boo xam ni moo ko état moo gouvernement am ñooy lijjanti lépp. kon buur mën naa nekk ci lu dul muy amuk nguur. buñ ne Malik nag Malik moom ak moomeelam dañ koo limité ndax nit ku ne rek mën nga ni kii ku ne rek Malik la ndax ñàkkul loo moom ba ci nit ki bu amul lu dul tubayam sax Malik la mën nañu kooku Malik la waaye nag du Malik ndax Malik buur lay tekki mooy yilif kilifte bu yaatu. Malik nag mooy ku moom dara ku mën doon rek Malik la. kon nit ki mën naa nekk Malik te du nekk Malik te mooy mu doon buur te yilifut ngir am na ñeneen ñuy dox diggante ma kilifte waaye naka noonu it nit mën naa nekk Malik te du doon Malik te mooy nga am loo moom rek yaa moom sa kër yaa moom say dàll yaa moom say tool waaye nag doo buur nag doo Malik. kon yàlla rek mooy Malik di Malik yàlla mooy Malik di Malik moo matale sëkk ñaari melo yooyu. tur la woo xam ni nit dana ko tudd mas naa tudde nit Malik li dëggal daal nit tuddoo ko mooy Shahin Shah te mooy Malikul Muluk. yàlla rek mooy buur yi loolu kenn sañ ta wooye doomu aadama Malikul Muluk waaye nag Malik des na ko wooye nit ni ñu koy wooyee sunu borom. dagal na ñu wooye nit Malik ndax sunu borom moo ko saxal ci alquran ni wa kaana waraahum malikun yaaxuzu kulla safinatin gasba. delluwaat ci wax ni wa qaala lahum nabiyuhum inna allaha qad ba'asa lakum taaluuta malika. kon Malik dagal nañu wooye ko nit ngir sunu borom saxal na ko. am na ci suuratu Yuusuf qaalu nafqidu suwaa al malik. waaye nag buur dëgg nag ak nguur dëgg yi nag yàlla rek ko am ndax mooy kiy joxe ak nguur di ko nangu ci saa bu ko neexee comme ni mu waxee ci alquran ni qul illahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u bi yadikal xayr. kon buur dëgg mooy yàlla ndax moo mën a joxe ak nguur moo ko mën a nangu moo ko mën a maye moo ko mën a xañe waaye geneen nguur gudd yàlla rek ay formalité la waaye du nguur gu mat sëkk te it dafa am fu mu yem ndax day toxo nguur nguur yàlla day toxo benn buur bi folli ko ci bi muy dund mbaa mu dee nguur ga toxoo ci ay loxoom. kon nit buñ ko wooyee buur aw tur la rek ab takleer rek lay nuru waaye dëgg buur yàlla la. ku ne ci nit ñi nag mën naa moom alalam waaye sa alal ji nga moom sax boo seetee ba seet taxawaayu ndénkaan la taxawee loolu la yàlla dénk waaye dëgg moomoo ko ndax dafa jaar ci sa loxo di jàll ndax day am jamono yoo ko moom rek yeneen jamono keneen moom ko kon dafa mel ni ndénkaan lay teg. te buur dëgg yi day mën a def ci ak nguuram nu mu ko neexee mën caa dindi nu mu ko neexee waaye saa boo xamee ni am na looy bëgg te du mën a nekk baa am looy bañ ba noppi muy am lu mel ni nguur yi xew léegi mën nañ ni président bi gën a mag ci président yi jamono bi toll muy président Amérique dafa am yeneen lobby yoo xam ni
daanaka ñooy doxal nguur ga ñoo koy doxalal waaye saa bu jëlee décision dara ci dara te ñooñee ànduñ ci sax la mu bëggoon du jàll kon daanaka nguur gu manqué lay doon te moom mi ci gën a mag laa wax waaye président yi des yëpp it daanaka ci doxee wala ñuy dox mooy lu bari luñ bëgg du mën a nekk surtout réew yi démocrate yi ñuy wax ni nga xam ni jëmmi démocratie ci boppam rek moo xaajale pouvoir yi ñetti xaaj def pouvoir boo xam ni nit ñi ñooy tànn loi ñuy waxtaane loi bi beneen pouvoir boo xamante ni mooy pouvoir bi koy exécuter moo koy doxal te mooy nguur gi ci boppam ak beneen pouvoir boo xam ni mooy pouvoir bi àtte ñetti pouvoir yooyu moo am ci programme démocratie kon nguur dëgg buur dëgg rek kon yàlla képp la ma doon waaye nit sax aw melo rek la waaye matut ak nguuram matut سر